كما برama برama am na ñu nanguwut ci saa si waaye mais après ay du benn jotaay ay jotaay yu bëri lañ tey ñu toog ëllëg ñu toog na wala ñu toog waxtaan ba nga gis gars yoo xam ne dañ naan delluwaat nañ suñu xel seet ne dëgg-dëgg kii mission bi ko indi fii dëgg-dëgg jar naa respecté jàmm rek. waaw jar naa déglu te ci ñun la baax te ci ñun la baax bi may dem président Soudan ne ma yaa ngi dem ci nit ñoo xam ne ay jaahil lañ xamuñ dara. président bi la wax loolu. président boobu wax loolu seen doole rek lañ am. président bi moom xelam dalul woon ci nga tudd foofu. xelam dalul woon. dinaa la si net mu ne ma dinaa la nettali benn affaire. dafa am benn waay bu rey benn nit. sàcc gileemam. biñ ko jàppee. du tax nga def li mu ne dafa gis yàlla di rey te yàlla rey pour intérêt man nag dama rey pour sama intérêt dama rey pour am gileem. man dama rey pour am gileem mais léegi am naa gileem. te yàlla moom day rey te yàlla moom dafay amul ci benn intérêt. man nag dama rey pour intérêt. am naa ci gileem. alors mu ne ma noonu la ñuy xalaatee noonu la ñuy gisee àddina. donc yaa ngi dem ci ñu compliqué. waaye ñu ngi lay souhaité yàlla may la tawfiq. alors toog nañ toogaat tukki nañ ci dëkk yi nga xam ne ñoo gën a tàng yëpp dem nañ fa waxtaan ak ñoom fa ñoom ñëpp ñu daje bind def benn document bind te ñoom ñëpp d'accord nañ ci ne tëral nañ ngànnaay yi ñoom ñëpp d'accord nañ bàyyi nañ xeex ñoom ñëpp d'accord nañ pour dimbale seen gouvernement ndax ñu tabax beneen nouveau état boo xam ne du état bi ñu toll parce que Soudan mun naa defal Sénégal lu nekk mun naa defal Afrique lu nekk voilà ci kaw waxtaan yooyu ak gisee yooyu am na fa ay borom xam-xam bon am na benn jotaay maa ngi toog ak ay borom xam-xam mais leen man nii ñëw fii toog ak yéen du dama ñëw pour jàngal leen parce que xaw ma lu ngeen xamul te fii teeru xam-xam la teeru xam yàlla la donc bu ñëwuma pour jàngal leen dara mais dama bëgg ñëw pour ñu laaj xam-xam bi ñu am fan la feeñ ci population bi ak nu mu ci feeñee ndax rayante la ci feeñee bu boobaa du xam-xam bon nag nañ seetaat xam-xam bi am te mënuñu arrêté suñ population yi ci rayante ñu seetaat xam-xam boobu lan la te xam-xam dafay jëriñ dafay dolli dafay yëkkati. ñun waa Sénégal Baye Niass Cheikh al Islam moo ñu njëkk a yéem parce que benn sénégalais Afrique de l'Ouest nga dëkkee fii yàlla def nga dem dëkk bu mel ni Nigéria dem ay millions yi nit yoo xam ne tey jii boo tuddee Baye ñu jooy yàlla yóbbu la ba Soudan mais Baye mission boobu loolu est-ce que lu ko yàlla defal la wala nu mu demee. non lu xam nga. nitu yàlla yëpp. yàlla daf leen jox ay mission ñu nañ koy dox. yonent Yàlla Muhammad mooy misaalu ñëpp. mooy royukaay yi. yonent Yàlla Muhammad yàlla daf koo wax ci alxuraan. ne ko ci mboolee mbindeef yi laa la yónni. ci ñëpp. yónni wu ma la Makka rek ak Medina rek ci ñëpp laa la yónni. su ko defee. nit ñi bu ñu jógee nag. gannaaw yonent di woote. am na yoo xam ne seen kattan ci benn coin la def nañ fa liñ mën. pour saxal fa. te def nañ ko te def nañ ko. Cheikh Baye ne moom ci boppam. loolu yàlla sant yonent ne ko ci ñëpp laa la yónni. moom loolu lay dëggadi. moom loolu lay dëggadi. topp tànk Muhammad topp tànk yonent Yàlla Muhammad donc fu nekk dem na fa ci àddina dem na Pékin dem na Hankook Bangkok nangam ak foo nekk dem na fa te fu muy dem dina wax ne suma intérêt bopp yëkkatiwu ma liggéeyal yonent Yàlla Muhammad ci xeetam moo ma yëkkati loolu la yëkkati loolu moo tax a jóg donc bon gannaaw xam na ne
dafa am ndono ci yonent te yonent moom la yàlla wax na ci ñëpp laa la yónni donc moom tamit loolu yonent indi pour yóbbu ko ci ñëpp moom lay dem moom tamit moom lay dem doxi li yonent indi daf ko yóbbu ci ñëpp ba mu demee itam mais ñiy seetaan toujours dañuy déet dafa bu ma def xaar ñu bëree bëri dañuy laaj maanaam Baye Nigéria boo ko tuddee rek Sénégal yëpp seen xel day dem ci Baye Niass mais Baye Niass il faut nga fàttali ñu man sax xëy na mas nga ma koo wax waaye kat moo ko dugal Nigéria buur kanu Abdoulaye Bayoro moom la tudde Abdoulaye Bayoro moom la taseet ci ajam gu njëkk 1937 Abdoulaye Bayoro bi muy waajee dem Màkka daf ne maa ngi ñaan yàlla ñetti yëf maa ngi ñaan yàlla yàlla na ma yàlla fal ma doon buur kanu maa ngi ñaan yàlla yàlla na ma yàlla dajale ak borom jamono ñetteelu laaj bi boo fàttali ko nag aji màkk ma dem Màkka ma dem Màkka mu nekk buur ajiwaat Màkka mu nekk buur dem Màkka ñett yooyu la doon laaj dem Màkka te seeg borom jamono ak nekk buur ba mu demee Màkka di wër mook bàyyi ñu tase ci maqaamu Ibrahim ñu nuyuwante mu ne bàyyi yaay kan bàyyi na ko man la Ibrahima Niass Sénégal li mu doon seet am nga ko li mu doon ut am nga ko bàyyi la wax ko loolu waaw macha allah mu ne ko bon yow la mu ne ko man la allahu akbar allahu akbar après foofu la jaayanteeg moom nekk taalibe invité ko kan na ñëw Nigéria boobu mooy premier voyage bu Baye Nigéria waaw te après la door a dem Nigéria boobu Makka la demoon waaw mais buñ jógee Màkka ci la dem après nag la door a dem Nigéria boole 1945 yooyu la door a dem tukki officiellement bi muy tukki Nigéria su fekkoon ne Sénégal ay seetukat lañ ay jàngkat lañ ay xamkat lañ Cheikh Ibrahima jàng na Sénégal xam na Sénégal yëpp bu fekkoon ne Cheikh Ibrahima bi mu ñëwee fekk na baayam nekk na fii Cheikh Omar Tall jaar na fii Cheikh Mat Bamba jaar na fii Hadj Malick Sy jaar na fii donc war nañu wóolu si muy dooni muy dooni te baayam moo ko def tariqa tijaan moo ko jox nudu tijaan moo ko jox lijaasa baayam moo ko defal donc bon dara deesut yëpp a ngi fi alxuraan a ngi fi tariqa baa ngi fi nit ñu xawee ñaa ngi fi tout ça là donc bon du ko nit ñuy doyee kon du ko nit ñuy doyee ku nekk da nga am samay bu uteeg sa morom parce que yàlla ku may rek da ngay foog na yow kenn la fi nekkal yow kenn la fi nekkal yow kenn la fi nekkal fekk yàlla ëpp na loolu